Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh. asalaamaaleykum coow li bëri na wax yi ñuy wax jëmali ci Baye Fall yi maa ngi jaajëfal képp kuy Baye Fall di rafetlu seen liggéey ci bépp fànn ci dëkk bii di Touba ma wax ne Baye Fall yi lépp lu ñu def ci ndigal lañ ko teg ñoom ci ndigal la ñuy dox deuxième partie bi di sëñ Moustapha Niang mi nga xam ne moom lañ faat di Baye Fall boobu ngeen di dégg loolu dinaa ci ñëw première partie bi li may njëkk a wax mooy képp ku ne li ñuy aaye Touba duma ko bàyyi baye boo nga dellu sa dëkk maam te nga xam ne fii doo fi am jàmm ku yaakaar ne Baye Fall yi wax ak xeex ak ray yi dana tax ñu reculer ndax nga sa bopp ñu ci bëri ñoo ngi wax ay kàddu yu ñaaw Baye Fall yi koo ne fi doo am murid mu mer nga ne am murid nga te li sëñ bi tere doo ko bàyyi ma ne jàppal ne nag wërum naa fekk na la jàpp ma ñëw ci deuxième partie bi di sëñ Moustapha Niang mi nga xam ne moom lañ faat di Baye Fall boobu ngeen di dégg kenn du ko fowee bari ngeen wax te du ngeen wax dëgg ci ay caaxaan rek ngeen ne képp kuy Baye Fall maa ngi lay jaajëfal di rafetlu seen liggéey ci dëkk bi di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fii ci barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall la jërë ngeen jëf